asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen nuyuwaat di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221 The Best Sport News Channel. suñu gaynde yi joué ci li nga xamante ne mooy beach soccer ci coupe du monde bi daal dinañuy qualifié ci lii di quart de finale yi tey jii seen ñaareelu victoire bi ñu am seen diggante ak Portugal gi nga xamante ni sax mooy champion en titre moom jamono yi équipe nationale bu Sénégal daf ko dal di dóor 5-3 bu ngeen fàttale ko nag gaynde dañoo amoon ndam ci match bi nga xamante ne njëkkoon nañ ko joué seen diggante ak Uruguay tey jii mooy ñaareelu victoire bi ñu am ko ci kaw Portugal mi nga xamante ni comme ni leen ko waxee mooy champion en titre nekk équipe boo xam ne bu ñu ràññee la sax foofu la ci Europe ndax kat ñoom daal dinañu gagné li nga xamante ni mooy coupe d'Europe bu aju ci wàllum beach soccer juróom-benn yoon voilà. kon Portugal googu moom la Sénégal daal di dóor tey ji qualifié ci li nga xamante ni mooy quart de finale yi gaynde yi sax dese nañu beneen match ci li nga xamante ni mooy phase de groupe yi dese nañu beneen match bi ñu war a joué waaye nag match boobu daanaka mën nañu wax ne bu ñu ko gañewul tam teewu leen a qualifié boobu nag mu ngi war a dox seen diggante ak Oman boobu ñu ngi koy joué talaata ji bu fukki waxtu ak ñaari jotee maanaam midi ci la ñuy joué li nga xamante ne mooy ñetteelu match boobu. ñi gën a ràññeeku nag ci match boobu bokk na ci ki nga xamante ne mooy Raúl Mendy bi nga xamante ni moom ci match bu njëkk ba dafa defoon ab hat-trick maanaam ñetti bal la dugaloon tey ji ab doublé la amal donte ne sax tey ji dëj la am ndax ndeyam dafa gaañu ci suba si moom Raúl Mendy yaayam moo génn jamono waaye daal moom daal dinay def li nga xamante ni moom la waroon def dugal na lu toll ci ñaari bal muy 5 bi jamono amagum na ko ci li nga xamante ni mooy coupe du monde boobule. ci geneen wàll ki nga xamante ni mooy Arial Mendy ci Ligue 1 bi moom tey ji daal dinay am première titularisation ci match officiel bi nga xamante ni tey ji ñii di Clermont ñu ngi ko doon joué ci Ligue 1 française seen diggante la woon ak club bii di Olympique Lyonnais dañoo match niil nag ku nekk ñetti bal la dugal sa morom match boobule 3-3 la jeexee Arial Mendy comme ni ma leen ko waxee moom titulaire la woon mu nekkoon match bu rëy bi nga xamante ni joué na ko donte ne dañu koy génnee balaa match bi di jeex waaye def na match bu rëy balaa ñu koy génnee moom kii di Arial Mendy ca France googule ba tey ki nga xamante ni moom la ñuy wax kii di Sékou Mara nekk ci Bordeaux moom Sékou Mara moom tey ji dafa daal di dugal premier biam de la saison ak club bi nga xamante ni mooy Bordeaux moom nag bii sax moo nekk ñaareeli biam ci li nga xamante ni mooy carrière professionnelle am ak club bi di Girondins de Bordeaux ndax xam ngeen ne moom ni ki daaw la dal di joué li nga xamante ni mooy match sa mujj ci saison bii ñu weesu bokk ci la tàmbali li nga xamante ni mooy carrière professionnelle am ak ligue ñii di Bordeaux tey jii dal dinay marqué benn but ci match bi nga xamante ni Bordeaux joué ñu ngi ko doon am tey ji seen diggante ak Angers dañoo match ni nag 1-1 moom 19 ans la am moom Sékou Mara nekk franco-sénégalais nekk ko xarañ ko nga xamante ni daal séntu nañu ne daal dina indi li nga xamante ni mooy jaloor yu rëy ci club boobu di Bordeaux. keneen ku ñu ràññee loolu tey jii ba tey foofu la ca France waaye ci Ligue 2 bi mooy ki ñuy wax Jamal Thiaré tey dafa dal di dugal ñaari bal ab doublé la amal ci match bi nga xamante ni la Havre ñu ngi ko doon joué seen diggante ak Samoa ñoo tey bu Pape Ibnou Ba ak ñii di Samoa ñoo tey dañoo ñàkk seen diggante ak Le Havre moo dóor 2-1 Jamal Thiaré moo dugal ñaari bal yëpp comme ni ñu leen ko waxee moom attaquant sénégalais bi toll ci ñaar fukki at ak juróom-ñett moom nag saison daaw daal dina woon marqué lu toll ci 7 bi bii nag ni mu tàmbalee neex na ndax dugalagum na ñaari bal ak clubam bii di Havre moom kii di Jamal Thiaré. ki nga xamante ni nag mooy Pape Matar Sarr moom nag transfert am ak Tottenham ki nga xamante ni mooy président bu FC Metz tey jii daal dina koy confirmer moom daal dinay xam ne daal waxtaan moom avancé na lool seen diggante ak ñii di waa Tottenham moom loolu la xam ne nee na nag dara officiel agul maanaam mbir mi jeexagul waaye daal nee na ñu ngi ci waxtaan bu sori jamono yi moom sax daal dinay leeral ne bu ñu àggee daal ci li nga xamante ni mooy fa ñuy mujjee daal fukki millions yi nga xamante ni kayiti xibaar bind nañu ko moom njëg gi dana ko romb voilà kon 10 millions d'euros yi ñu doon wax ak 5 millions de bonus ki nga xamante ni mooy président bu FC Metz moom daal dina koy teggi xam na ne daal njëg gi moom dana romb li nga xamante ne mooy 10 millions d'euros waaye li mu xamle daal mooy officialisé guñ li nga xamante ne mooy transfert maanaam jeexagul waaye waxtaan bi sori na loolu moom loolu la xamle ba tey kayiti xibaar bi daal dina continuer di xamle ne ñii di Metz dinañu tey kii di Pape Matar Sarr ba saison bi jeex kon loolu nag nekkul loo xamante ni kii di président bi moom fésal na ko waaye kayiti xibaar bi di Amazon moo ko daal di kii ndax ci kayiti xibaar boobu fa la doon waxee moom président boobu moom moo continuer di xamle ne de ñii di FC Metz dinañu téye ki nga xamante ne mooy Pape Matar Sarr ba saison bi jeex muy saison 2021-22 bii ci juin 2022 ci lay war a dem foofu la ca Tottenham bu fekkente ne accord am na ci diggante ñaari club yi. London derby bi amoon tey jii foofu la ca Angleterre Edouard Mendy moo ko remporté Chelsea moo dóor ñii di waa Arsenal Edouard Mendy am lu toll ci ñaareelu clean sheet ñaari match yi mu joué gum ci saison bi yëpp encaissé wu ci benn bi 2 matchs de clean sheet moom kii di Edouard Mendy tey jii ci derby bi xamante ni xewoon na tey jii foofu la ca London Edouard Mendy nag ci fàttali daaw amoon na lu toll ci 47 match yi nga xamante ni joué na ko amoon ci lu toll ci 27 clean sheet ren ji itam mbir mi ni mu tàmbalee neexagum na ndax ñaari match yi mu joué gum yëpp encaissé gul benn bi
kon tey jii ni ngeen ko xamee Arsenal moom dafa daal di ñàkk seen diggante ak Chelsea football club. Chelsea moo daal di mbuqi Arsenal tey jii 2-0 Romelu Lukaku ak kii di Reece James ñoo daal di marqué ñaari bal yooyu. Lukaku tey jii la doon joué match mu njëkk ak Chelsea football club daal di marqué premier biam de la saison. ki nga xamante ni nag mooy Kylian Mbappé ci bitim réew la moom kii di xibaar yi dañoo daal di xamle ne moom Real Madrid defaguñu benn offre maanaam jéemuñu yëngu sax dem jamono yi di waxtaan ak ñii di waa Paris Saint-Germain ndax xam nañ ne kat Paris jamono yi seen xol neexul te Real bëgguñu dara luñ leen di tuumaale. loolu moo tax kii di xibaar bi mu ngi xam ne jamono yi Real Madrid defaguñu benn offre jamono yi ci kii di Kylian Mbappé ndax am nañu gëm-gëm ci ne même bu ñu demoon sax Paris duñu leen ko jaay. loolu waral na ba kii di xibaar bay wax de Real dañuy xaar ñu ne nañ ba janvier le 1er janvier la ñuy xaar mu jot su ko defee fekk juróom-benn weer mooy des ci contrat wu Mbappé dinañu am ndigal maanaam dinañu am yoon ngir am bépp right ngir war a mën a waxtaan ak Kylian Mbappé war ko mën a yóbbu foofu la ci Real Madrid comme ni ñu defoon ak kii di David Alaba bu ngeen fàttale ko ci mois de janvier bi ci la Real am accord ak Alaba saison bi mu jeexee rek dafa jot ndànk ñëw dëgg Real Madrid kon ñii di Real jamono yi loolu la ñuy plan bu dee daal mois de janvier jot na dinañu dem waxtaan ak Mbappé dégg nga maam bu accord amee seen diggante du ñuy xaar rek mooy saison bi jeex mu daal di ñëw foofule loolu la kii di xibaar bi daal di xamle tey jii. ki nga xamante ni nag mooy Bernardo Silva bu Manchester City moom kayiti xibaar yi xamle nañu ne Man City jamono yi jot nañu offre boo xamante ni toll na ci 52 millions d'euros bu jógee ci AC Milan AC dal dinañuy teg offre bu toll ci 52 millions d'euros ngir war a mën a signé ki nga xamante ni mooy Bernardo Silva kon moom ki jamono yi jege na lool ngir génn foofu nga xamante ni mooy Man City. kayiti xibaar bi yemu ci ñu nga xam ne Man City am nañ njort ci ne dinañu jël xaalis boobu ngir war a mën a compléter li nga xamante ne mooy signature kii di Harry Kane. ki nga xamante ni nag mooy Tchouaméni bu AS Monaco moom kii di xibaar dañoo dal di xam ne jamono yi ñii di Manchester United ñu ngi waxtaan ak Monaco waxtaan bi sax sori na buñ sukkandikoo ci kii di xibaar yi Man United ñoo bëgg a signé milieu terrain bi di Tchouaméni dal di koy jëlee foofu la ci AS Monaco. ki nga xamante ni nag mooy Moriba moom kii di xibaar yi bindoon nañu démb di xam ne moom dafa daal di tànn ñi nga xamante ne ñoo di Guinée moom dafa daal di bàyyi équipe nationale Espagne donte ne joué na ci xale yi. moom ki nga xamante ne mooy Moriba moom bal daal dinay wan ginnaaw ñi di Espagne mu ngi jëm fi nga xamante ne mooy Guinée te jàpp nañu ne sax match yi nga xamante ne Guinée ñu ngi koy waajal ci fan yi di ñëw jàpp nañu ne ki nga xamante ne mooy Moriba dana ci bokk. voilà kan bi nag mu ngi ñëw fii léegi ay weer ci kanam kon lii xibaar bu neex la ngir waa Guinée Moriba daal dinay bàyyi Espagne jamono yi mu ngi joué ji fi nga xamante ne mooy Guinée. transfert ba tey ki nga xamante ne mooy Xherdan Shaqiri moom kayiti xibaar dañoo daal di xam ne jamono yi accord am na diggante Liverpool ak Olympique Lyonnais. Shaqiri day dem Lyon accord am na ci diggante ñaari club yi 9 millions d'euros wala 9 millions de livres moom la ñii di waa Lyon war a fay ñii di Liverpool maanaam lu ëpp daal 10 millions d'euros ñii di Liverpool dinañu ko encaissé ci ki nga xamante ne mooy kii di Xherdan Shaqiri juróomi at lay signé fi nga xamante ne mooy Olympique Lyonnais buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi.